bis bi nga xamne mom la fi bayiko won muy le 1er juin ci atum 2005 aduna yeb diko joy ñepp kenn duko fatte jambaru l'islam joju di doomu mam soxna lo job ak serigne cheikh ahmadou mbake kene fatma aduna duko fatte muko rawatina umma islam bi rawatina fi nak ci rew mi di senegal ci ay jef yu reuy ak liggey bu reuy bu mu liggeel mamam serigne touba soy xol ay netalam day melni tay la fi bayiko ci yanji ak daraja ak tar